شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا في بيوت رسول Tuuba kenn muy sang ak suul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si su xëy si wul gontu si waaji mbaa soxna si du sonnu du taayi si di jël si gaañi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi li fi bàyyi wul rasul du bay kenn sang ak sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi déglu jataayu l'islam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom Mawlana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yëpp yàlla nu ko sunu borom Mawlana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc yàlla nu ko sunu borom Mawlana tabaraka wa taala jéggal di ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp warsagal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko xol yi taataan ko sunu borom Mawlana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yeggul comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu fay nu ko gën jaarafetuk fay wa ma dalika ala allahi bi azizin fa tabarakallahu soxna maamu tànji goro ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu l'islam bi Insa Sall ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu l'islam bi spécial yowmal qiyaam
génn àdduna ak yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam malakul mawti ak yenent bi. kera bi ñu mujj waxtaan ñu ngi leen waxoon yenent bi mu tëddee ci lalam boobu yaram wi diis lool, ñi nga xam ne ñooy waa Lansaar nekk ñi ko dalal ca Madinatul Munawwar dégg feebaru yenent bi jëm kanam te delluwul ginnaaw, ñu ñëw ci jàkka yi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wër jàkka ji ngir metitlu gunu metitlu tëdd gi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd te seen lépp yenent bi la, seen lépp yenent yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. yenent bi tëdd feebar bi gën a jëm kanam delluwul ginnaaw. Abbas dem wax ko waa Lansaar ñi ngi wër jàkka ji, Fadlu dem wax ko Ali bun Abi Talib wax ko bi loolu amee la wax ne na ko Aliyun jàppoo ak Fadlu ñu jàppoo ko Abbas di dox ci kanamam. yenent bi mi ngi jël bopp bi takk ko xam ngeen ne méttitu bopp ko yokkoon na sonal moom yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mi ngi takk bopp bi nii ndeysaan Aliyun bun Abi Talib ak Fadlu ibnu Abbas lëngu ko tànk yi di direeku. minbaram bam daan yéeg ca kaw toog di xutba keroog minbar bi ci escalier bu njëkk ba mu daan teg tànkam fa la toog moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sant yàlla tàggu ko ne yéen nit ñi dégg naa ne da ngeen ragal faatu seen yenent ma leen di laaj ndax am na benn yenent bu yàlla mosoon a yónni mu toog fi jógewu fi? bu fekkee loolu am na de ngeen wax ma daal di toog ci yéen, duma fi jóge. xam nga lu ma leen di yëgal mooy damay wuy ji sama borom, yéen tamit da ngeen wuy ji seen borom. li am solo rek ngeen war koo bàyyi xel mooy lii ma leen di dénk. maa ngi leen di dénk muhaajiriina yi nga xam ne ñoo njëkk a gàddaay, muhaajiriina al awwaliina, ba gàddaay jafee, ba gàddaay méttee, ba gàddaay diisee, lanu jógoon dagg seeni lépp ñëw gàddaay. maa ngi leen di dénk ñooñu muy muhaajiriina al awwaliin. maa ngi leen di dénk ngeen rafetoo seen diggante. maa ngi leen di dénk ngeen rafetoo seen diggante. yéen muhaajiriina yi, yéen ñi nga xam ne yéen a gàddaay jógee koo Makka, bàyyi seeni kër, bàyyi seen alal, bàyyi seen njaboot, gàddaay ñëw fii Madinatu Munawwara, maa ngi leen di dénk seen diggante nar a tax. keroog foofu lañ yemoon. ñu war a dooree foofu bi mu leen waxee loolu ba noppi mu jàng saar ba nga xam ne imaamu Shafii daan na wax ni saar bii rek bu wàccoon ci alquraanul karim mu doy sëkk, mooy wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. yàlla moo wax ak yenent bi ne ko maa ngi waat ci jamono. ñu ne jamono ja yenent bi doon dund la waat, ñu ne ci tàkkusaan la waat nga xam ne mooy salaatul wusta, mooy julli gi gën a rëy ci julli moo ci ëpp doole. ñu ne ci tàkkusaan la waat. mu ne doomu aadama yépp ci ak perte lañ nekk. doomu aadama yépp ci ak perte lañ ne ba mu des illa alladina amanu ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla wa amilu salihaati tey jëf-jëf yu baax. ñi gëm yàlla tey def lu baax daal ñoom la seen dund niilut, waaye ku gëmut yàlla defoo lu baax sa dund gi
dundu kanaara yi sax ko gën ndax amaloo yàlla njëriñ ci kaw suuf yàlla bind la ba noppi gëmoo ko defoo lu baax kanaara yi sax la gën dund ndax ñoom ñi ngi sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala di ko jaamu li ñu doon kanaara yamuñ ci jëf lu baax ak gëm yàlla mais dañuy dénkante dëgg wa tawaasaw bil xaq dañuy dénkante dëgg bu nu gisee ku nekk ci naka sudul noonu duñu am rëyu buñ ko waxee lii ak lii waaye dañ koy wax ne du nii wa tawaasaw bil xaq dénkante dëgg wa tawaasaw bi sabri ñuy dénkante muñ dénkante dëgg ak di dénkante muñ waaw di muñ loo say mbokk di leen dénk dëgg ñu gëm yàlla loolu mooy doon seen rôle yenent bi jàng saar ba bam jeex ne leen wa innal umuura tajri bi idnillahi taala maa ngi leen di yëgal ne mbir yëpp ci kàttanu yàlla lay dox mbir yëpp ci kàttanu yàlla lay dox bu mu leen yóbbee mukk yéexuk mbir wala gaawuk mbir mu ñëw déedéet fa inna allaha azza wa jalla laa ya'jalu bi ajalati ahadin yéen a ngi xaar dara mu yéex bu mu leen wor yéen a ngi xaar dara mu gaaw bu mu leen nax bu leen yéexu dara bu leen gaaw dara gaaw na yegsi bi ma ñaanee gaaw naa nangoog bi ma ñaanee yéex naa nangu mu ne loolu bu leen ko yanu yàkkamti gi ngeen yàkkamti dëppoowul ak yàkkamti yàlla du yàkkamtil kenn lennam du yàkkamtil kenn lennam yenent bi ne leen képp ku bëreeg yàlla mu daan la képp ku jéem a naxanteeg yàlla mu nax la mu daal di jàng laaya ja fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u arhamakum waaw ndax yéen bu fekkee ne yenent bi faatu na ngeen wan ginnaaw diine ji ndax naa fekk yi su boobaa du ñu yàq ci kaw suuf dog mbokk gi ndax yéen ñi ma gëm su fekkee dama fee bàyyeekoo faatu yéen ñëpp ngeen reculer dellu ginnaaw waa mbaa bu boobaa naa fekk yii nekk Madina du ñu yàq li ñu tabaxoon ci kaw suuf yëpp mbokk gi nga xam ne nii ràbbale woon nañ ko ci turu lislaam yëpp ñu dog wa usikum bil ansaari xayra yéen waa muhajirin yéen ñi gàddaay jógee ko Màkka ñëw fii ci Madina maa ngi leen di dénk ngeen rafetal jëmee ci ñi leen dalal muy waa lansaar fa innahum alladina tabawaw daara wal imaana min qablikum ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo waajal terrain bi ñoo waajal seeni kër ñoo waajal seeni xol ci pas-pas bu wér ci gëm ko laata ngeen di dikk defar nañ seen xol ba mu jekk ci gëm yàlla ñoom waa lansaar waaye tamit ñu yaatal leen seeni kër bi ngeen ñëwee ñu dalal leen kon maa ngi leen di dénk ngeen rafetal jëmee ci waa lansaar an tuhsinu ilayhim alam tushatirukum fi simaari xanaa du ñoom ñoo séddoog ngeen seeni tool da ngeen a ñëw jugee ko Màkka amuleen fii tool waa lansaar dalal leen daggal leeni tool ku amoon toolu tàndarma boo xam ne nii 10 hectares la bu dalalee kenn ci muhajirin yi yëkkati 5 hectares ya jox ko moom mu dese 5 hectares alam yuwassi'u lakum fi diyaar yi xanaa du ñoo leen yaatal ci seeni kër ku ci am ñaari néeg génn benn ba jox ko kenn ci ñi bàyyee ko Màkka mu dalal la xanaa du waa lansaar ñoo def loolu alam yu'thirukum ala anfusihim wa bihimul xasaasa xanaa du waa lansaar ñoo leen ëffal ci seen bopp te boobu ak ñàkk ngi ci ñoom ëffal mooy li nga yor soxla nga ko lool gis ku ko soxla nga xañ ko sa bopp jox ko
dangaa mar lool yoroo lu dul benn mbuusu ndoxu juróom ngeen nekk ci àll ndànd foy mu tàng jër yéen ñëpp ngeen mar yow nga làmb sa saak daj fa mbuusu ndox gaa ñi kenn ku nekk naan la ndox mi nga yëkkati ndox ma jox leen yow bañ a naan loolu mooy isaar moom la yàlla ne wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa yor loo xam ne nii soxla nga ko lool mar nga lool ndox mu fi ne nga jox ko gaa ñi ñu naan nga toog xiif nga lool paquetu biscuit bi nga yor sa saak nga jox ko gaa ñi ñu séddoo ko nga toog wàllan saar noonu la ñu jëflanteeg muhaajiriina yi ala yenent bi ne leen ala fa man waliya an yaxkuma bayna rajulayni fal yaqbal min muxsinihim wal yatajaawaz an musiihim maa ngi leen di yëgal ne képp ku ñu fal ngir nga àtte ci diggante ñaar ñu bokk ci waa lansaar na nga nangul ki def lu baax jéggal ki juum maa ngi leen di dénk loolu maa ngi leen di dénk ngeen bañ a ëffal ci seen kaw maa ngi leen di dénk loolu am lu ngeen soxla ñoom ñu soxla ko ngeen jël la ngeen soxla bàyyi leen bu leen ko def ala wa inni faratun lakum wa antum laahiquuna bi maa ngi leen di yëgal ne dama leen di jiitu ji man yonent yàlla Muhammad yéen ñi toog fii da ngeen ma fekk si ndeysaan xam ko waxee léegi ñam ko doon waxal yépp fekk nañ ko man mii di ko wax it danaa fekki ñooña yéen ñiy déglu tamit da ngeen fekki ñooña waaw danañ leen fekki yenent bi ne rendez-vous bi nag maa ngi leen di xaar ci sama déeg ba rendez-vous bi maa ngi leen di xaar ci sama déeg ba muy kawsara ga nga xam ni moom la ko yàlla ne inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar kawsara googu nga xam ne moom la ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala dik ndox ma gën a weex soow gën a neex lem gën a xeeñ xetug misk parfum misk kawsaraa ko gën a neex xet lem li muy neex kawsaraa ko daq soow li muy weex kawsaraa ko gën a weex yenent bi ne maa ngi yéen sun rendez-vous foofu la maa ngi dem mais falaa leen di xaar su ngeen ñëwee fekk ma fa dégg ngeen ko de ne kawsara neex na cafka ga xet ga neex na couleur ba rafet na ku ca bëgg a naan nag kaay ma wax la nooy def fa man ahabba an yaridahu alayya gadan falyakfuf yadahu wa lisaanahu illa fi ma yambaxi ku ca bëgg a naan ëllëg sa ñaar yii bàyyil ma ci xel mooy làmmiñ weeg loxo bi sa làmmiñ ak sa loxo nang ko fekk sa làmmiñ fexeel ba bul ci wax kàddu gu yàq diggante bul ci xas gor bul ci saaga bul ci jëw bul ci fen bul ci yu bon yooyu di bàyyeekoo ci làmmiñ ku bëgg a naan sama dex ga ëllëg sa gémmiñ gi na nga ko contrôler na nga contrôler sa gémmiñ sa loxo tamit bul ci bind mukk mbind muy yàq deru gor bul toog ci internet bi tiim sa portable wala sa clavier ordinateur ne xaaral ma fas yéene saaga diw wala ma wax ci diw lu bon bul ko def sa loxo yi sàmm ko sàmmal sa loxo yi ci moytandiku
wax wala bind lu yàq gor sàmmal sa loxo yi ci moytandiku yor paaka wala fetal wala tàngal ndox mu tàng jëme ko ci gor ci jullit bul soode kenn ci say loxo bul soode kenn ñenn ñi bu ñu feebaree seen feebar dikkal leen ci kujjeeg jikkoy ngaje gu leen gane si dañuy soodewaati tàngal ndox ba mu tàng wala jël asib wala yu mel noonu sotti ko nit bul def loolu ci sa loxo bul mer mukk ba jël paaka jëmale ko ci nit wala jaasi wala fetal wala kurfañ sax déedéet bul ko def bul tuur deret jaare ko ci sa loxo bu doon jamono ji la dañ naan la bul doon mbërum làmbu bul doon mbërum làmbu ci yi bon yi yées yi xaraam la bokk doon mbërum làmbu dama lay yóbbu ardo mooy kan ku ne ci làmbu ji di fompalaate deret ku ne ci làmbu ji di fompalaate deret mbër mu kurfañ moromu mbërëm ba tuñam yi toj bëñ ba damm teppi lex ya wala mu teppi jëba wala mu toj bët ba ñu yóbbu la ardo dem jël gaam sol jëli coton ak yeneen ne ma ngay defar ñu seet ndax làmbu ji mën naa continuer dañ koy arrêté yeneen bi ne ku bëgg a naan sama dex ba ëllëg loolu bu mu doon sa métier làmb bul doon mbërum làmb mu ne daal loxo bi bu fekkee yaa ngi bind wala yaa ngi koy jëfandikoo na nekk lu jaadu làmmiñ yi bu fekkee yaa ngi wax na nekk yiw fi maa yem bëx yi la wax lu jaadu yeneen bi ne maa ngi leen di yëgal yéen nit ñi ne bàkkaar dafa soppi xéewal dëkk bu nekk ci naataange développement dem ba mu yàgg ñu sóobu ci bàkkaar ñi ngi tàmbalee toxal seen développement ak seen naataange dëkkub jullit nag moo yokk a tax mu wax tey li jig réew mi doon jullit jigul ñëlee nekkuli jullit jigu leen la jig Amérique jigul Sénégal la jig France jigul Sénégal la jig Londres jigul Sénégal waaw la jig Genève jigul Sénégal moo tax saay ci di waa Genève bu ñu demee ba daan Sénégal nañu jéem a dépénaliser mbirum homosexuel aca nañu dof lu ba jéem leen a roy ci seen mbon googu ba ambassadeur Hollande ñëw fii naan waaw ñu ngi négocier gouvernement bi pour dépénaliser mbirum homosexuel aca ba xam la jig Hollande jig na Sénégal suñ ko defee xam de lu bon lu yées lu xaraam lu sikk lu mel ni ngóor jigéen nañ ko dépénaliser def ko di ko nëbb rek doy na waaye buñ koy légaliser di tàkk góor jigéen du rab la rabu xàll la kañe yi sax a leen gën góor jigéen kooku boo demee ba naan nañ jéem a jël kañe yu bon yooyu noonu naan nañ leen jéem a may baat ci réew mi musiba la yenent bi ne inna dunuba tuxayiru niama ay bàkkaar lu mel ni ngóor jigéen lu mel ne lesbienne lu mel ne franc-maçonnerie lamb ji pecc mu bon mi sabar yu bon yi kilib yu bon yi taatu neen yi ñuy wane ci dëkk bi yenent bi nee na yu bon yooyu ci réewum jullit dafa indi crise tuxayiru niam mooy crise dafa indi crise soo gisee waaw dëkk bi dafa dëgër dëkk bi dafa métti te mu dëgër métti acca rek nañ bañ a bàyyi pecc mu bon yi ci télé yi télé boo jàpp TFM seen TV yoo surtout ñaari télé yooyu ci Sénégal télé yi gën a bon gën a mën a teg lu bon seen TV ak TFM bokk nañ ci sabar yu bon carte xaalis Dakar na door pa yu bon yooyu rek am na yeneen i télé yu koy teg waaye ñoom dañ cee gën a fés waaye pàkkar ñi kat moom bu demee ba taxawal bërëb pàkkar ñi siiw fa koy pàkkar ñi ba ami million ma ami milliard am bu demee ba taxawal bërëb pàkkar ñi dana fa jar sabar Sénégal demoon na ba tàmbalee dee mais télé yooyu ñoo tàmbalee dekkalaat sabar yu bon nag wal fajiri sax dugg na ci am na seen benn bis samedi la xaw ma sabar yu ñuy teg naan mooy 14 ans loolu mooy caay-caay dëgg mooy 14 ans ci Sénégal gi yorub télé
ñooy tëgg ay sénégalais ñooy fecc ci sénégalais nga naan mooy 14 ans pour lan caay-caay la bañ koo teg a gën ne bu leen ko seetaan mooy nangam mooy 10 ans mooy 14 ans mais bañ koo teg a gën mooy RDV tamit ca seen bouquet boobu naan bul xool man la bul xool bul wanee ko gën naan bul xool bul wane moo ko gën naan bul xool yooyu noonu mooy bàkkaar yi yenent bi di junñu ne dafa soppi xéewal lu yàqu ci dëkk bi rek média bi participé na ci ay nit ñu tekkiwul dara la ñuy jël teg leen ci télé bi ñuy wax yu ñàkk fayda di wane seeni awra ay jigéen ñuy def journal seeni ween di feeñ waaw jigéen ñuy def journal ay weenam ne bàcc biti jigéen ju toog naan mi ngi invité nit sol zippu pooje mi ne ci biti muy kepp yi tànk xoolal image yu ñaaw yu bon yooyu Sénégal ku la dàq wane lu bon concours lu bon carte suba carte ngoon envoyé leen nangam su ngeen bëggee gañe nangam ku woote nañ la may nangam ku woote ñu may la 20 000 ku woote ñu may la njoganal yooyu yëpp carte la xaraam na serveur yi woote ci dafa seer ñu baree woote duñ dugg seen crédit dem ñu nax téeméer may fukk ak càcc la guñ organiser carte la xaraam na daganul yeneen bi ne yooyu dafa soppi xéewal ay nit ñu tekkiwul dara démb rek ñu ngi koy wax ci émission bi xaw ma benn waaye ñu ne ju génne way tuddee ko bërëng bëri ko xaw ma naan xamaguma dara defaguma dara ma ne ko nga noppi bu fi wax dara ñàkk fayda bërëng bëri ko mooy lan bërëng leen bëri ko xott bëri ga nga jël ko nit ñi topp ci bërëng ma ne leen Sénégal soxla wuñu ay xotti bëri go dañoo soxla bërigo yu def diwlin bërigo yu def pétrole bërigo yu def gasoil bërigo yu def essence lañ soxla mais xottu bërigo nga tëye ko di bërëng naan bërëng bërigo tey télé boo gis ñu invité ko concert yu nekk fu ne mu dem fa ñu ñàkk fayda yi nga xam ne tekkiwuñu dara man maa ko wax tous la ñu tekkiwul tous tekkiwuñ ko tous mënuñ ko xamaguma dara mënaguma dara defaguma dara mais yow xamagoo dara defagoo dara looy génnee seede di fontoo nit ñi nga dem jàngi noppi ba xam man waaye dof yooyu la ñuy jël jox leen média bi ñoom la ñuy invité ragal nañoo invité kenn ku mën a wax dëgg ju yéen nit ñi pour ñoom dafaa yàq seen émission wala seen promotion télé ndax xam nañ ne dëgg jëmi wax du leen arrangé du arrangé seen kilifa pour ñoom buñ la invité nga wax yenn dëgg yi mu jëm seen kilifa dégg ko pour ñoom dañ leen di dàq foofu la Sénégal toll ba buñ la ñamee benn yoon invité la mos naa ko def benn télé ñu invité ma wax ci làmbu ji bi ñu posé ndaw cinéma bàyyil mbër yi ndax mbër mu gën a siiw ci mbër yi léegi ci réew yi mu ne day seetaan émission bi te xaritam la ma ne ko ah bon mu ne waaw ma noppi wax sama wax bay jeexal tëjewaat ci làmbu ji invité waat nañ ma fa benn yoon waaye bi mu ñëwee loolu la ma njëkk a wax xaritu mbër yi jéem na maa koñaat pour ma bañ a wax ci làmb ji mais thème bi jëmuloon ci làmb ji du ma jaxase pédale yi waaye gën nañ ma invité waaw man boo ma invité joxoo ma paas bu may ñëw bu may dem joxoo ma paas may paasal sama bopp aller retour mais doo ma conditionné joxoo ma sama dépense joxoo ma paas tey yooyu la ñuy bëgg tey bu fekkoon da nga ñëw nekk oustaz bu naafiq ñëw toog naan leen waaw gaañ ni ñuy garaawalee affaire yi moo garaaw am na yu fi gën a bon am na yu gën a xaraam xam nga nit ñi mën nañoo wax ak ñoom yee leen li am solo mooy xol bu rafet ngay julli nangoo jaamu yàlla teral say wayjur genre yooyu lañ bëgg waaye doo wokku góom bi mukk nekkal waaratekat bu naafiq gis dëgg ji di raay di dem yooyu la ñuy wër waaye soo bëggee nit ñi yow da nga naan leen nañ bàyyi caaxaan Sénégal clip yu bon yi bari na pecc mu bon mi bari na nañ bàyyi nekk assemblée nationale ay député ministres yi teew waxtu julli jot du ñu jug julli ji du jur développement nañ bàyyi conseil des ministres président de la république toog tisbaar jot kenn du jug julli ji nañ bàyyi loolu nañuy aj seen yooyu di julli ay yooyu bëgguñ ko boo wax ñu ne yii yow dañ ñoo bëgg a tëj lu xanaa loolu mooy tax ñu tëj la nañ la tëj bu fekkee nga ne président bu conseil des ministres jotee tisbaar nañ dem julli ji président assemblée noonu
tisbaar nañ julli ji mooy tax ñu tëj la nañ la tëj. yooyu boo waxee dañ naan waaye loolu sëñ bi wax dëgg diisul nag laay biir say mbokk julli dee leen jaamu yàlla saaga woo leen xasoo leen dee leen jaamu ji yàlla loolu wax dëgg fa yàlla nag jarul a tiit loo ciy ragal waaye yu mel noonu boo koy wax ci yenn télé ak yenn émission yi duñ sawar nga teew fa non diw moom xam nga naa koy bëgg a invité mais xam nga moom rek day jaar ci digg ba day jaar ci digg ba léegi ñu bëgg nga jaar daal ci pegg bi daal acca kenn duma conditionné ci yooyu kenn mënagu ko kenn mënagu ko ku ma invité sa émission jéemaa conditionné ci lii ngay wax ñëwatuma wax dëgg fa yàlla li ma wax rek joxooma paasu aller du retour mosula am ci émission mosula am ba ci Seneweb feneen ak feneen a ci am ku ma ci bëgg a conditionné ma bàyyi la kenn fayuma salaire weer wu dee kenn laa wax fayuma ko te lum néew fukki at ak lu topp maa ngi wax ci média fukki at mosuma taxaw weer wu dee ñu ne ma sa salaire ak yi yooyu yëpp boo gisee ma wax a toll foofu moo tax ma wax loolu wax salaire taxu ñoo jóg beneen mission la ñuy dox bu dul boobu waaye dama la bëgg a wax ne yenn yi pour nga mën cee taxaw il faut nga bañ yenn yi mooy ku la conditionné du directeur du kenn ku ma ci bëgg a conditionné ma bàyyee la sa rajo ak sa télé sa yëpp dem toog sama ruq bu demee nag ba wax dëgg ma mënatu la ne nga dem jàpp sa njàmbur toog sa ruq nekk ci leneen loolu fekk nit ki demul ba yegg ci niveau boobu bu ko gën a kawe dëkk bi doo fi mën a wax lu ko mooy rek dañ lay doon loo naafiq dafa compliqué dafa radical yéen seen oustaz moom daa radical laal mooy wax dëgg ñàkk radical nag mooy del fenn ñépp lañ lay bëgg a wax raayal mbiri da ngay gis dëgg ji ne waaw nen a ngi nii dafa weex nga tiim nen naan waaw xam nga lu xaw a ron la loo xam ne nii cat li léeg-léeg mu xaw a mel ni lu xaw mais ma ne neel nen amul dafa xaw a ron dara nen la tudd nen ngay wax mu jeex waaye léeg-léeg yu mel noonu daf lay rusloo sax xam ne yow lii mooy dëgg nga tiim dëgg ji di raayal Sénégal da nga fi nekk sëñ bi caaxaan yu bon yi ci télé yi rajo yi carte gi naafeq gi wane ñu tekkiwul dara defal leen publicité kuy def anniversaire am diw ñàkk fayda dem wane yaay jay jooy taxaw ci télé bi jigéen wuy xeesal meesu dajale nit ñi fecc wuy góor ñuy fecc ñàkk fayda yu mel noonu da nga ko tiim ba noppi naan nen dafa xaw a rong nen ngay wax nen la tudd nen boo gisee nen a ngi taxul nga dee taxul nga gàtt fan Cheikhul Hayy Abdul Aziz moo ko doon wax alxaqu laa yaqtau risqan wala yuxarribu ajalan dëgg ñu ne ko mu ne dëgg du dagg wërsëg du gàttal fan du dagg wërsëg du gàttal fan wax leen seen waa ji ne moytu yi gaañi boo koy wax dañ lay fexeel na xupp la yenn xupp yooyu lañ lay xuppee ci secret moytul xam nga dëkk bi léegi dafa doy waar lan looy moytu jëloo alalu jàmbur sàccoo xaalisu kenn saagawoo kenn léegi waxal li yàlla wax ñu ne la moytu koo firi lii rasulullah wax ñu ne la moytu koo firi looy moytu su fekkee da nga ko nar a moytu yàlla lii la wax yenent bi nga bàyyi fi loolu dem nekk ci leneen mooy loolu lañ la war a wax dañ la war a wax ne bàyyil firi moo gën na nga moytu lan looy moytu li yàlla wax ak li yenent bi wax nga ci moytu dafay waxay indi wax yenent bi nee na bàkkaar dafa soppi xéewal yaa ayyuhan naas inna dunuba tughayyiru ni'am te cër bu leen yàlla cërale woon
oto baddilul xisam cër bu leen yàlla cëralee woon bàkkaar daf koo soppi daf koo remplacer mu ne nit ñi bu fekkee dañoo jub tegu ci yoon rek yàlla defal leen lu baax ci fan la koy jaaree ci seen njiit yi suñu bëggee am président bu jub dañuy fexe ba nit ñi jub waaye nit ñi mënuñoo nekk ci dëkk fecci làmbu naafeq jigéen ñi nekk ci mbedd yi jaay seen bopp appartement yi li ci nekk na la xale bu jigéen bu jóg ne day dem uti ji appartement ngir mën a beru layoo appartement yi di entrée far yey fay appartement yi ñooy fay courant ñooy fay ndox mi ngi ne xus ci dëkk bi yu bon yooyu mënu fee nekk ñu xam ko sëgg ci ba noppi ne dëkk bi dana dox président bi nuñ bëgg ñu mel dana ko mel mook dañuy nax suñ bopp góor jigéen ñi ne fi xus ci appartement yi ay jigéen ñu nekk diriyanke yor xaalis defuñu lu dul wër xale yu góor yi entraîné di leen fat ci seen i kër di leen jox ay 100 000 di leen jëndal ay ganila ak jesneer yooyu noonu mënu la nekk di dox ci dëkk ba noppi nga bëgg ne dëkk ba na nga bëgg njiit la mel noonu lay mel du dox du sotti yenent bi ne nit ñi buñ baaxee rek seeni njiir baax waaye wa ida fajaru aquhum bu demee ba nit ñi di doxal ak caay-caay njiit la lu mu amoon ci yéene ju baax yëpp day mujj soppi yéene ji dëng na ñëpp te loolu la ñuy jooy indépendance ba léegi ku ñu fal rek buy bëgg a jeexal ñëpp taay yi balaa bëgg a jeexal sax président la ñuy fal 2 ans ñëpp naan moom dara doxut waaw dara doxut ndax nit ñee doxut dëkk boo xam ne dëkkub jullit la sàngara ñu ko fay jaayee 100 francs 500 dëkk jullit foo tourné gis baar foo tourné auberge yi foo tourné kabano yi guddi booy dox jigéen ju la romb ma nga carte ñu protéger leen police du leen jàpp ndax am nañuy carte dëkk boobu noonu télé bi woo jàpp làmb la ñuy wane théâtre yu amul benn fayda pecc mu bon mu ñaaw sabar soo xam ne jigéen ñaa ngay fecc di xaaweeku loolu cim réew ñu naan réew ma da émergent dañuy nax suñ bopp fenn lañ émergé wut jëm fenn émergent dëgg mi ngi dooree ci yar nit ñi ci diine ay doomi jullit dimbale jàngkatu alquran yi favoriser alquran bañ a jël tubaab teg ko ci aw kaw alquran réewum jullit moo xam ne buñ ne njàng mu kawe mi français lañ ci jublu alquran mën na fay nekk français di doon njàng mu kawe mi tabax ay université tabax ay lycée tabax ay yu dul jeex mais diine dara tous ngunu sax tabaxaloo ko diine ngir doomu julli ñi dafa jàng alquran tout le temps dige rek ci diine li nga defal tubaab bi ñëpp a ngi koy gis waaye alquran dara suufeel ñooñ alquran yëkkati ñooñ tubaab ci réewum jullit suñ jógee naan waaw réew mi dana développé nangam ak nangam waajaguñu kon bu ñu bëggee développement ci nit ñi lay tàmbalee développement mi ngi tàmbalee ci biir kër yi développement du jugee France du jugee Amérique ci biir kër yi lay jugee ñu yar nit ñi jigéen ñi di wodd di sol lu jot di julli waxtu yi juróom xale yi jàng téere yàlla bi fonk liggéey di xëy heure di wàcc heure pom yi liggéey bi gën koo dox ñuy neexal liggéeykat yi di leen jàppale waaw loolu mooy tax réew buñ ko doxaloon nangami at léegi tey réew mi tàmbalee soppeeku waaye yu bon yi di dox ci dëkk bi ñu boole ko sëgg ci ba noppi wax rek ndax suñ bopp la su ko defee foofu la ñuy yemalee jataay bi moo dëppoog fi discours yeneen bi jeexee keroog bi nga xamee ne génn na ñëw ci jàkka ji toog ca escalier bi njëkk ca minbaram ba moom sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla defal ñu ci dégg ak topp defal leen ko yal na yàlla fayal nu yeneen yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam incha allah buñ ñëwaatee ci weneen waxtaan danañ indiwaat beneen discours boo xam ne ba tey ci fanam yu mujj yooyu moom yeneen bi ci la ko def laata muy wuy ji sunu borom subhanahu wa taala yàlla yàlla yërëm nu balaa noo faatu jéggal nu gannaaw bu nu faatoo
musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yowmal xiyaam. bu ñuy joxe téere ya ñu jotee suñ téere suñu loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf yi suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu. bu ñu jéggi siraat ñu gën a gaaw melax, yàlla wërsëgal nu ñu dëkkandoog yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca aljana yi illiyiina. rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar wa naudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati almasiixu dajjaali wa min adaabi annaari wa suu almasir. rabbi ixfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yawma yaqumu alxisaab. yal na yàlla yërëm nu yërëm sunuy ñaari woyjur, jéggal nu jéggal sunuy ñaari woyjur, jéggal mboolem ummatu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jotaayu lislaam bu subaak jàmm incha allahu taala. nañ dëkk ak yéen ci xadis du jour. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. lay seet si ak nu mu ñu fekke si suy dem du ñu fi bàyyi moo yóbbu yaay yeg bàyyi yóbbu na sa dëkkandoo yóbbaale sa àndandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo li fi bàyyi war rasul du bay kenn muy sanga sul waajal ma ngi ñëwati moom malakal mawti li fi bàyyi war rasul du bay kenn muy sanga sul waajal ma ngi ñëwati moom malakal mawti këpp na kabiyon daaneel na aviyon walbati na oto suuxal na bato yow ku lay dig wettal si paax jàppal ni dalay nax doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax li fi bàyyi wu rasul du bay kenn muy sanga sul waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti li fi bàyyi wu rasul du bay kenn muy sanga sul waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel tax ma xalaat tiiteel ñaari nit suñu teewee borom beleen ñetteel looy wax na la yitteel looy defit bàyyi ci xel looy wax na la yitteel looy defit bàyyi ci xel شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى بني الإسلام على خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين